أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu del siyaat si dërsu yi nga xam ne moom lañ fiy def si bés baay bu nekk ci jumaa ji ngir fàttalante suñu diine. bésu asat bi nañu jagle ko li ñu tuddee taskiyatu nafs, mooy sellal bakkan wala yar bakkan. ñu tàmbale woon ko fii defoon ci benn muksakira boo xam ne waxoon nañ ci fukki ponk yoo xam ne dafay tax nit ki mën a sellal bakkanam, man koo yar, man koo jëmee ci mbaax ba mu àgg ci nafsul mutmainna, mooy bakkan bu dal yi nga xam ne moom mooy gërëm yàlla gërëm ko. ci biir fukki yooyu waxoon nañ ci ne bi ci njëkk mooy tawhid mooy tax am na matière boo xam ne oustaz Mohamed Nour moo koy def ci tawhid ni muy sellale bakkan ba tax nit ki nekk amee bakkan bu set bu mucc ay. waxoon nañ ci alquran, oustaz Ibrahima Kam mooy def dersa alquran bi. waxoon nañ ci àndandoor bu baax, ñu doon jàng siire, ñu koy jàng mooy ñu xamal ne yonent mooy suñu royuwaay bu mag. ñu ngi jàng siira pour mën a xam yonent bi, rawatina guddi yi ñu toll nga xam ne mooy guddi mawlid yi si fàttali ko yonent bi. ñu waxoon si benn tomb mooy xudwa mooy royteef. tey nag ñu bëgg a ñëw pour gën a yaatal ci royteef. al xudwa mooy lan, kan mooy royteef, lan mooy maanaa royteef, lan mooy importance bi nga xam ne moom la royteef am ci dundu nit ki, ak sart yi nga xam ne moo war a nekk ci roy nit bañ mën koo di ko roy. ndax royteef dafa am royteef bu baax ak royteef bu bon. ñu ne xutba mooy royteef mooy dafa war a nekk koo xam ne dafay jëf mën a xamal li nga xam ne moom la bëgg moom ci boppam, jëlee ko ci ñeneen ñi, moom lay jëfa ci boppam njëkk keneen di ko jëlee ci moom. bon nekkul ne loo xam ne si xel la nit ki bëgg a maanaam bon xudwa dafa war a nekk ko xam ne bokk na ci sart yi mooy mu mën nekk islaax muslih kuy defar. te bokkul ci xel ngay mën a defar nit ki, ngay mën a defar keneen te yow defaroo. nit mënta defar nit te fekk moom defarul. koo xam ne yaa ngi topp sa bànneexu bakkan, yaa ngi def loola neex ba pare bugg ne nit ñi nga defar leen bañ jub, mu ne loolu mënta nekk. bon royteef dafay fuuglu boppam, mooy li ñuy wax sellal boppam, jubbanti ay dëng-dëngam, teg ko ci siraatul mustaqim, ànd ak yéene ju sell ci yàlla. su ko defee yéene ju sell jot ci lay mën a defaree keneen, ci lay mën a réussir pour mën a yar nit. bon kuy nekk xudwa da ngaa war a nekk koo xam ne da ngaa mën a defar nit, da ngay baax ba pare di baaxal. bon royteef mooy lan, mooy jëmm joo xam ne misaal mu kawe lay doon, ñuy roy ci moom, mu nekk benn modèle boo xam ne ci ay
génn duggam ak génnam ay jëfam ay sulukam mooy ay comportement am ci foo xamee dafay dëppoo ay waxam ak i jëfam ki nga xam ne day nekk royteef waxam dafay dëppoo ak jëfam waaye du doon koo xam ne ay waxam day wuuteeg ay jëfam muy dëgg ñu koy dëggal dafay nekk xudwa royteef day nekk ci ñi nga xam ne ñoo koy topp modèle boo xam ne bu yëkkatiku la bu kowe maanaam royteef dafa war a nekk ci ñi koy roy modèle bu kowe bu yëkkatiku ci wàllu mbaax yépp su ko defee ñuy jëf ci di ko jéem a roy di jéem a doxal yoonam ngir mi mu xaw di ko xeeñtu su ko defee seen roy gi ñu koy roy balee ci moom ci lan coobare nammel gu dëggu ak doyloo boo xam ne dafay nekk ci jëmmi ki nga xam ne dañ koy roy nga xam ne du doon loo xam ne dafay jógee doole joo xam ne day jógee ci biti di force ki nga xam ne mooy roy pour mu roy ko day nekk loo xam ne moom da koy convaincre da koy gis ci nit ki mu doy ko mu mën ko roy waaye du caage ne ay manœuvre yoo xam ne wala ay pression yoo xam ne day jógee ci biti pour ki nga xam ne day roy mën a roy topp ci muy roy jubluwaay nag ci topp royteef bu ñu kowe bu am niveau bu baax ci ay jikko ak jëflante bu rafet ak xam-xam loolu daf ci war moo tax gi gën ji royteef bi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf biñ ko seete yépp mooy rasulullahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem koo xam ne ñu ngi koy roy ci kaw suuf ngir ay jikkoom ay melokaanam ay jaar-jaaram yu rafet li ci gën mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp yonent yi topp ñi nga xam ne dañoo gëm yonent yi nekk ci seen gannaaw nekk ci seenam ngir ndax yonentu sallallahu alayhi nekkoon na yarkat bu màgg nekkoon na gindikat ci ay jikkoom ci xam-xamam xikmaam ci melokaanam mooy comportement am ba sax moom alquran di doon doxale ci kaw suuf bon yonentu bi li alquran santaane yépp mu ngi ci woon li mu tere woon yépp baxoon na ko moo taxoon mu doyoon saxaaba yi di ko roy moo tax alquran ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmal aaxira wa zakara allaha kasiran nekk na di leen ñaal ci yonent bi royuwaay bu rafet ci koo xam ne nag yaakaar na yàlla te mooy yaakaar na pay ak yàlla ëllëg te mu gëm ne àllaaxira dana ñëw te muy tudd yàlla lu bari di fàttaliku yàlla lu bari bon ki ñuy roy modèle lay doon boo xam ne ci léppam ci biteem ak ci biiram moo tax duwul ne da ngay def rek ku dajale mbooloo rek dañ laa war a roy wala ku woote rek dañ laa war a wuy war nañ la xool ba xam ndax yow mii da ngay defar nit ñi wala da nga leen di defaroo su dee ne da ngay defar nit ñi kooku mooy royteef su dee kuy defaroo nit ñi nag kooku du royteef importance su am royteef nag royteef boo xam ne bu baax la boo xam ne ay waxam ak jëfam dafay dëppoo ak ngir mi nga xam ne mooy ngir mu wér te mooy tëral yoonu yàlla dafay def ñeneen ñi nga xam ne dañuy dox ci yoonam rawatina ñi nga xam si tartar yi ak nattu yi rawatina bu tartar nawee nattu ñi nga xam ne dañ koy topp su boobaa dañuy langaamu dañuy sax ci royteef bi ba duñ tarxiis ndax dafay nekk comme montagne boo xam ne bu samp la boo xam ne ngelaw mënu koo yëngal su ko defee mu nekk seen misaal mu gën a kawe daa di dafay nekk ku rëy ci bakkan nit ñi ñu koy màggal googu mooy dañ koy bëgg mbëggeel goo xam ne dañ koy jox dayo ba mu war bëri na waa joo xam ne nekkoon na di ñu koy jàppee royteef waaye ñu dem ba mu yàgg ba fitna ñëwee nattu ñëw mu daanu wuuteeg
su ko defee lam doon wax dafay nekk baatu dëgg boo xam ne ay naxe la si jublu woon wala muy def jëf yoo xam ne dafa wuuteeg dëgg su ko defee dafay daanu si bëti nit ñi seen njort tas ci moom su ko defee ñu daw tasaaroo ba ko fa bon royteef dafa am ay sart yoo xam ne war na moo am ci ki nga xam ne moom la ñuy roy bu nekk royteef bu njëkk mooy gëm xalaat bi nga xam ne moom lay doxal su dee lislaam la mu gëm diine ji gëm ko ni ko yàlla santaane bu dee benn xalaat la yor tamit boo xam ne xalaat buy defar la mu gëm ko boo xam ne da koy convaincre dafay koy gëm mu jaral ko lépp ci li nga xam ne moom la jàng comme dégg ko ngir lan ngir résultat yi nga xam ne yii moo ci jógee mooy mu mën a doy nit ñi mën koo doyloo ci lu yomb ñu jàpp ni ndax boo gëmee xalaat nekk ci ngoy ci ki lay roy dafay yomb bu roy la comme ni ñu waxoon allati jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ki nga xam ne dafa indi dëgg dëggal ko soo indee dëgg ba pare da nga koy dëggal doo koy dëggalee ci say wax ak say jëf dana tax nag ki nga xam ne moom ngay woo wala moom dafa bëgg a mel ni yow kooko da nga convaincre ko dafay yomb moo tax xutba dafa war a defar fu mu toll dafay nemmeeku boppam koo xam ne dafa nekk ci moom xalaat wala pas-pas boo xam ne leerut wala pas-pas bi convaincre ko gëmut ko doyloo ko kooku dafay def digganteem ak ñi koy topp ak kàmb gu sori gu xóot boo xam ne lay war bu yàggee rek nit ñi dañ ko fay ba dem yoonam moo tax kii xoote la muy xoo daf ko war a xam daf ko war a gëm ba pare xam ko di ko dund su boobaa ku ko sa fekk du ko fa ba gannaaw bu mu amee xalaat gëm ko muy pas-pas bu dëgër dafa war di jàng xam-xam bu wér maanaam xalaat booba nag da sa wut xam-xam bu wér bu dee diine na ca am xam-xam bu wér moo tax war na ci ki ñuy roy mu nekk toujours di wut xam-xam bu doy bu wér boo xam ne daf koy xeeloo mu mën a nekk ci muhima maanaam taxawaay bu am solo bu mag bii nga xam ne moom la taxaw te mooy taxaw ci kanam nit ñi ñu koy roy su boobaa dafay mën a convaincre man dafay mën a doy looloo ñi nga xam ne ñoo koy roy te li nekk ci moom ndax suñ ñëwee bana leen wan xam-xam bu wér li muy jëfee duñ ci am sikk sàkka gannaaw bu amee xam-xam bu wér mooy tatbiqul amali xam-xam ba na koy jëfe ndax njariñ amul ci xam-xam boo xam da nga koy xam te doo ko jëfe wala ngay jëf lu dak lu wuuteeg la nga xam su boobaa kenn du ko roy su boobaa li muy gaaral boppam rek mooy ay critique ak ay contre li nga xam naa xam-xam ba pare te du ko jëfe su buggee nit ñi roy ko du mën a sotti kenn du ko roy te dañ koy critiquer bon ki bugga ne ki nekk royteef te mooy ki nga xam ne dañ nekk ci kanam nit ñi war naa am gëm ci pas-pas ci li mu gëm war na ci am xam-xam bu wér te war na jëfee xam-xam bi te nag ñetteel bi mooy nag mutaabaatu taxsilul ilmi wan naafi boo xam ci xam-xam bi rek mais waa dafa toujours dafa war di wut xam-xam bu am njëriñ ndax nu mu gën a xamee gën a mën a convaincre ñu koy topp gën lee mën a ay tegtal yu wér ñeenteel bi mooy nag su teg at-ta'akkulu min sihhati ma'lumaatiha ma'al ma'lumaati wa diqqatiha nag gën a dëgëral mën a feddali wér ak xam-xam yi nga xam ne xam na ko ak sew-sew yi si nekk bon toujours war na di gëstu war na di seet li nga xam ne moom mooy lim gëm su fekkee ne foofu dafa am ay xuute wala ay njuumte yoo xam ne da koo def ci li muy def bu yàggee day ñàkk confiance kenn dootu am ci confiance
ndax bu waxee fii tey bu subaa ñu gis ne lii dafa juum dër su boobaa du mën a réussir li nga xam ne moom mooy liñ bugg te mooy nit ñi mën ko topp du mën a gindi nit ñi bon suñu xamlee royteef mooy ki nga xam ne dafay nekk ci kanam nit ñi mën koo roy ci ay jëfum ak xam-xamam importance royteef mooy tax xalaat mën a continuer di jàll ci jiil génération gannaaw génération sart yi wax nañ ko mooy na ki nga xam ne royteef la nekk dana am xalaat bi nga xam ne moom lay tasaare da koy gëm su ko gëmee pare daf koy dafay wut xam-xam bu wér su amee xam-xam war na jëfandikoo xam-xam bi dana continuer di gëstu xam-xam bu am njariñ te saa su nekk nay gëstu ba xam-xam yii mu am lu wér la ak lu ci du lu wér su ko defee la say njuumte mu teg ko fële la say lu wér mu jëfe ko su boobaa dana tax dana mucc ku koy roy mucc moo tax muy ilimaan yi nga xam ne moo nekk ci jàkka ji royteef la jàngalekat bi nekk ci classe bi royteef la ki nga xam ne boroom xam-xam la boo xam ne dafa nekk ci dëkk bi royteef la ñooñu ñëpp nag li ñuy wax sart yi ñuy wax ci ñoom dafa war a tegu ci ñoom su ko defee danañ mucc ba pare ñu leen di roy mucc bon maanaa xutba tey ci loolu lañ si indi dem si bu beneen yoone ñëw nag ci xutbatul islam nan moom la lislaam gisee xutba te daanaka du soro ante bon ñu yem foofu di ñaan yàlla may ñu ay royteef yu baax yoo xam ne suñ leen royee danañ mën a mucc tey ak ëllëg bari na nag ñi fab seen bopp di teg seen bopp ci kanam nit ñi te fekk ne loolu buñ siñee am nañ ay royteef lañ waaye du royteef yu mel noonu rek daanaka yow la ngay yàq moo ëpp li nga am bon royteef muslix lay nekk mooy kuy defar nag bala ngaa defar na ngay defaru ku defaruwut doo mën a defar kenn faaqidu shay'in laa yu'tihi ku xamul dara du ko joxe moom wax ay jikko yi daf ko war a am jikko yu rafet yi bu ko amee tamit di ko wax da koy jëfe dafa war a am xam-xam bu wér di ko jëfe ànd ak yéene ju rafet bon yàlla may dégg ak topp yàlla dolli ñoo dimbale may ñu xam-xam bu wér bu jëriñi xadra bi yàlla def ko xadratul ilmi alxaq wal ilmi wal iman daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax fan yi fan yoo am solo la ndax fan la yoo xam ne ñu ngi siy jàngat dundab ki nga xam ne mooy royteef bi gën a mag ci kaw suuf ba noon yi sax nangul nañ ko ne mooy royteef bi gën a mag ci kaw suuf bon nag liñ ciy jëlee dañ ko war di appliquer ndax ñu mën a nekk ëllëg royteef ci suñu njaboot nekk royteef ci suñuy dund su dee jàngale kan la ñu mën a nekk royteef ci suñuy ay élèves su dee xilimaan la ñu mën a nekk royteef ci nit ñuy jiite yàlla may dégg foofu allahumma salli ala sayyidina aballahu an asum ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka ahmad tijani